wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. ay jamono ngi nii Touba tàmbalee soppi xar kanamam jëm ci wàllum leeraay gu am solo loolu le bokk na ci li ko sabab mu dugal gi Touba ca kanam dugal loxoom ci leeraayu dëkk bu sell bii di Touba. ginnaaw quartier yu baree bari yoo xam ne monté nañ fa ay lamp ci atum 2022 bi Touba ca kanam indi lu toll ci 5000 lampadaires ci biir dëkk bu sell bii di Touba mu tàmbali liggéey bi fële ca garage Daarul Moxti jëm ci kër Cheikh Sidil Mokhtar ga nga xam ne moo nekk ca yoonu Daaru Moxti wa foofu leen nekkoon bërëb boo xamante si ni lëndëm gu tar gu metti loolu lañ fa nemmeeku woon jëf yu doy waar yu bari tamit daan fa am lu jëm ci wàllum accident ay agression ak yeneen yi ñaawteef yu ni mel tax na Touba ca kanam ba mu ko nemmeekoo la fas yéene diggante boobu moom daal di leer naññi naam diggante bi amoon na ay poto waaye lamp ya moom tàkkul woon tax Touba ca kanam monté fa ay lamp ba fi mu toll nii mu leer naññi. askan wa dëkk ca yooyule gox yëkkati seen kàddu ba fa seen baat yam ngir jaajëfal Touba ca kanam ci liggéey bu am solo bii nga xam ne def na ko ci seen gox bile. fii wax dëgg yàlla fu lëndëm la woon daanaka sax sunu xale yi daawun mën di génn guddi ndax daawun fi ñemeeg yooyu noonu waaye bi Touba ci kanam ñëwee moom la leeral lépp waaw kon ñu ngi koy sante waat Serigne Touba bu baax di leen ko sante yéen tamit di leen ñaanal yàlla yàggal leen fi te kàttanal leen wéral leen darajal leen ba lépp loo leen nar a liggéeyal Serigne Touba ngeen def ko nam leen soobee ngeen ànd ko Baye Fall yi ak mboolem jullit ak mboolem taalibe. fii nii amul dafa lëndëmoon lëndëm bu mu lëndëmoon nag am na ñu bëri duñ am jot sax maanaam du jaay ba heure bi am na ñoo xamee tamit seen kër 7 heures rek wala 8 heures rek dugg na ndax lëndëm bi duñu mën a ñëw sax ba kër sëñ bi mbaa na aw dox si télé bi waaw moo tax lii bu amee nii ñuy tawféex lañ siy kontaan xanaa kay ñu jéem a góorgóorlu den si gën a am farata du joxe maanaam xéewal boobu nga xam ne moo tax lii am. gis nga mbuus yëpp ay toile la chaque jour su ma ñëwee damay saa sama lampe su ma ñëwee takk bala ma wàcc mu lëndamaat tey maa ngi nii damay xool ba jumaa yi lépp leer nañ te lépp yéen la barke sëñ Touba Mbacke man damaa bëgg ci yéen waa Touba ci kanam te xam ne yéen fii ba yoma xëyam ca kanam ngeen jëm barke sëñ Touba ndax fii am na jamono su ma ñibbi sama kër damay ragal trop barke sëñ Touba dama naan ragal mais tey damaa xool sama xol dafa sedd guy ma xam ne sëñ Touba kenn la te kenn ak moom kenn la. da ngay ñibbi comme ça sax doo mën a jaar ci yoon bi ndax tiit agresseur yi mooy loolu da ngay jël taxi fay ba sonn vraiment daal Touba ci kanam kontaan nañ ci yéen. lépp dañ na macha allah Touba ci kanam def nañ lépp. ñun dañoo sonnoon ci garage bi buñ bàyyee suñ place yi nii suñ kes ki dañ koy dajji buñ dikkee ñu jël suñ bagage yëpp yóbbu waaye ñun ñoo ngi sant waa Touba jëm si kanam. yal na leen yàlla jàppale gën leen a yokku li ngeen mënoon ren bu déwénee ngeen mën lu ko ëpp ndax lii xam nga ni daf garage lu toll ne garage Daaru Musti amul ay lamp xam nga loolu du yoon waaye yéen ko fi andi yal na leen yàlla jàppale li ngeen bëgg yéen ko xam yal na leen ko yàlla defal. lii moom mbégte mu rëy la ndax fii ni mu lëndëmee woon maar day taal daanaka da ngay daw nit di jéggi si télé bi sax doo ko gis te léegi nii moom taarakal macha allah léegi da ngay jéggi da ngay daw normal bu la neex doo taal sa wées. lii daal moom contentement ñun moom bëgg nañ ci bu baax a baax suñu xol sedd na. amoon na jafe-jafe ci garage ndax ñi daan sàcc ak yu bëri dana xeetal ñu bëri daal te leeraay yi tamit am na ci solo ndax da nga gis yenn moto yoo xam ni bu ñuy daw ci télé bi duñ am ay lamp ak yooyu noonu. maanaam démb ak tey de moom xéwal lan gis wax dëgg yàlla Touba ca kanam moom macha allah wax dëgg yàlla ndax fan yii dafa lëndëmoon gis. waa soog yi bari na sàcc si bari na nee na léegi macha allah wax dëgg yàlla am nañ ci kontaan daal ak mbégte yàlla mi mën a fay yàlla na leen fay ci ba Sëñ Fallu. waaw nee na naññ ndax fi mu ne da ngay forpu sa ndax bi ma ñëwee damaa jógee sama kër ñëw di seet si palaat sama njaay mii bi may egg si ñoom ñi ngi may xool ndeke ndax damaa ñëwee aliir ak xol bu sedd ba bu ma neexoon béréngu ci tali bi ndax dama daan ñëw bëgg a egg si du ma mën a egg si ndax gisuma oto buy dikk. waaye damay taxaw rek ba sa borom jox ma xel sama xel daal ba mën a jéggital bi waaye tey bi may ñëw dama doon daw te loolu mosuma cee fekk waaye boobu dafa lëndam tey nag mu leer naññ tey su ma neexoon yónni si Abdoulaye mii ci diggante bi te du ma ci am dara lu ma tiit ndax lépp a leer. ndax boo xoolee ñu bëri fii 8 heures rek ñu tëdd waxta léegi lamp yi ba mu fi nekkee ba léegi depuis maanaam ba indee fii ba léegi
wax dëgg yàlla moom tawféex ndax gars yi dañuy doxantu dañuy dem kër sëñ ba dañuy dem doxantu feneen dem jëndi war nu àndal seen soxna yi war nu àndal maanaam seen sëriñ yi waaw bon lii dañ si kontaan trop wax dëgg yàlla bëgg nañ si. liggéey bii li muy am solo lool taxul Touba ca kanam fas yéene yam foofa ndax Cheikh Mahamadul Muntaxa joxaat na ndigal Touba ca kanam ngir li tàmbalee ci kër Serigne Sidil Mokhtar gii ba ci hôpital bu yees bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal moo ko fi def bu yàggut dara ngir ñu samp fa ay poto leeral ko moom it ba mu leer naññi. kon waxteef la ci bépp murit ngir lu jëmale dëkk bu sell bii di Touba nga dugal ci sa loxo rawatina nga jaarale ko ci Touba ca kanam nuuru daaray nii. Touba ca kanam nag moom kuy taximaan ak ku taximaan ñëpp ko war a joxe képp kuy jullit waxuma la murit kese képp kuy jullit te bëgg lu baax da ngaa war a joxe 1000 francs ndax 1000 francs du dara te maam at bi yëpp benn 12000 francs tëwut kenn weeru dee 1000 francs moom tëwut kenn. ñaari téeméer nag bëriwul ndax bés bu seen nga yàq lu ko ca defal sëñ Tuubaa defal sa bopp la rek ndax sëñ Tuubaa moom léppam tànki kanam la rek amul tànki ginnaaw ca boo ko lebalee kër mu fay la guddi kon nañ lebal sëñ bi waaw nañ lebal sëñ bi am na fay fii am na fay fañ jëm kon nañ lebal sëñ bi. Touba ca kanam maa ngi leen di ñaanal yàgg ak wér ndax lépp a leer te sëñ Touba moom bëggul lu leer. te képp ku ci nekk maanaam lépp loo ci man rek waaw nga di ci jàpp ci ñaar téeméer yi nga xam ne nag mooy li nga xam ne mooy ndigal li waaw góor ak jigéen mag ak ndaw. waaye Touba ca kanam fi ma rombee dag nga sama 4000 francs teg su ma tax gis sama 200 ba 300 jox leen ko mosuñu maa romb nga jox ma dara man maa bëgg Touba sama bopp man bëgg naa Touba ca kanam. doon na loo xamante ne si kenn ku ci nekk waroon nga mën a am man-man gi ak yitte yi ak man-man gi ak jëf gi ba dafa jëf loolu lépp loo xam ne sëñ bi bëggoon na ko ci dëkk bi nga jëfal ko sa bopp. ginnaaw mënoo loolu nag li nga xamante ni yaa ngi koy participer ci dëkk bi muy Touba ci kanam gi weer wu nekk ñaari téeméer yomb war naa yomb murit bu nekk te murit bu nekk it war ngaa am yéene ak pasu def lu ëpp loolu ci dëkk bi. Touba gi maam jàmm ju ñu fi am rek war naa tax fu weer dee képp ku fi mën ne ku fi dëkk ku fi dëkkul ñëpp a ci yem maam képp ku fi nekk rek fu weer dee 1000 francs yooyu ngay yéen di ko joxe wareef la loolu maam même bu dul dara sax même bu ci kenn soñu sax da nga ko war a joxe. ñaari téeméer weer wu dee wu nekk ci Touba ca kanam bokk na ci liy sabab Touba gi jëm ca kanam loolu leen doon warteef ci bépp murit bu yaakaar Serigne Touba te dëkkam bii di Touba yitteel la nga war a mën a saxal weer wu dee wu nekk jox Touba ca kanam ñaari téeméer ngir mu dugal ko ci dëkk bu sell bii di Touba. lii moom la ci suñ jom di suñ gor di suñ pësteef di suñ yéene di suñ yitte di suñ taxawaay nan ko def lépp ci liggéey bi di dox ba suñu dund jeex ñeneen wuutu ëpp nu ca taxawaay liggéey bi dox ba bi ci kanam Sëñ Tuubaa wajalilaayi maskani Tuubaa baat misras mi abijaayi xayri man abaat